Moustapha Cissé Lo boo sàggantul daal ci opposé wu bu métti la jëm loolu la ko ñu bari waxee ndax nee nañu daal fan yi àbb na télévision yi ak site internet yi di wuy ji invitation ma ngay dal nag ci nguurug Sénégal gi nee na Ousmane na bàyyi dàggasante bi muy def te la fi nekkoon daanaka jógu fi ci wàllum njàppe injustice bu métti Alaaji Modou Diouf. Premier ministre ci boppam fekke naa fi plusieurs premier ministre jël kàddu mais premier ministre warul ñëw assemblée di xuloo ak i député na ko bàyyi di dàggasante ak i député ak di leen xas na ko bàyyi loolu du waru garam ndax premier ministre u Sénégal la xëy na moom moo wax ba Jomaay fal ko mais gëm naa ne président yi fi jaar yépp bu ñu jëloon premier ministre mu def li mu def dañ koy dàq ci saa si dañ koy wàcc bu doon Macky Sall premier ministre ba du fa yendu bu dee Ablaye Wade doo fa yendu bu dee Abdou Diouf doo fa yendu bu dee Senghor doo fa yendu nit bu nekkee ci état day jéem a jàng état moo nu gën moo nu ëpp doole ndax moo nuy aar kon bu dee yàlla jox na ko daraja joo xam ne ji tey mi ngi naaw du fay di jëli avion te damaa gis ni même dem boobu muy dem da koo war a wàññi rôle boobu muy joué mbaa boog na ko ci Jomaay booleel ministre des affaires étrangères loolu ministre des affaires étrangères a ko war a dox leneen li président moo ko war a dox waaw du moom moo ko war a dox faluñu ko pour loolu kon loolu laa ci waroon a wax te it mu jéem a yamale di jaajëfal bu baax a baax vraiment Abdou Top jàmbaar la mi ngi dugal vidéo yi nii actuellement yi nii dagg na vidéo yi buñ noppee kay bay waaji ñi bi lañ koy doog a mën a dugal non miniature yi pare na vraiment gars yi ay ndaanaan lañ de barki alxuraan solution suñ technicien yi vidéo yi ñi ngi dagg vidéo yi ñu ngi koy dugal Top fi mu toll nii daanaka pare na lépp pare na macha allah xew noonu dagg nañ ko dagg nañ oni bi dagg nañ kii dagg nañ ko dugal oni bi publicité bi dagg nañ ñu bëree bëri macha allah yow daa nga leen wax naan saa yu gars yi dugal leen vidéo yi naaj yooyu de bu masaan wàcc asan bu gas baal rek jàmbaar lañ rek non mënuguñ ko dugal daa mën a noo gisee Moustapha Cissé Lo wax na yu bëree daal dugg na ba ci ni jàppe gi nee na Ablaye Wade am na ñu daan jàpp teg ko ci jaay doole te du dëgg Macky Sall def na ko jàpp na fi ñoo xam dafa bokk la ñoom ay farandoo nee na gars yi ci lañ jëm mbiru Farba Ngom it laaj nañ ko ci daal waaye daanaka waxu ca lu leer Farba mi mu ne woon nangam la wax ci yu bëree bëri ba yeew woon xaaju guddi di saaf yooyu yëpp daal waxatu ci suñu baay boobu waaye nee na Ousmane na bàyyi dàggasante bi am na solo soxi bu suñu baay Moustapha Cissé Lo ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal jàmm def na émission bu doy waar waaye it émission boo xam ne damaa dem sax ba naan ñoom ñaar kan moo ci def émission bi moom Mouhamed moom ma yaakaar naa présentation man moo question bu mu posé wala ñu posé ko rek ay ree daf may jàpp ndax léeg-léeg sama Moustapha posé ko question moom bu si xamul dara naa maam duñu ko loolu amul waaw comme ça tey ji bu yëkkatee lu demee ne tuuma daan ni ñoom gouvernement bi ñoo ni fi nangam am loolu xamoo ko du ci wax waaw da koy naqasaa naa waaw mel ne xam na ko te xamu ko yëgu ko xam nga daa xam nga tey jii yow nga posé ma question may wax yow nga waa Assane yow est-ce que yëg nga ni kii moo doon gor kii yëngu ko fi ñoom def nañ ko man la yëguma ko du ma ko def danaa ko waaw naqasaale ko te yëgu ko yooyu bëri boo da ko doon def si biir émission bi naa bi mu ñëwee ci njàpp gi waroon na ko fàttali booy passé fi ñu jàpp ak ci parti bi waaye dañ ko dañ ñu ngi jàpp ñii rek te waxu ci dara dégg naa it mu wax si côté Dame Mbodj beeg yooyu mu ni waa Pastef yi ñi doon doxu ñaxtu dañ doon nekk si autoroute bi wala fenn ñoom dañ leen doon jox ndigal dem leen gor ñii dem leen rey ñii dem leen nàngam gor waaw nee na te ñoom dañ ko doon joxe ndigal ma ne loolu nag bu fekkee ne am na moom wax dëgg yàlla ñoom joxe ndigal ñoom Dame Mbodj waa Pastef ñoo doon jox booy yi ndigal leen gor leen kii kar leen kii taal leen kër kii rey leen kii est-ce que déggin wi am desutut ci yow dégginam non man dama koo diglu non yow li nga wax sa déggin loolu non loolu la wax boo demee da nga boo xoolan léegi da nga gis ñu taf Dame Mbodj ci internet bi loolu nag bu fekkee Dame Mbodj ko def moom wax dëgg yàlla lu garaaw la mais it bu fekkee Dame Mbodj def ko lu ñu war a lijjanti la voilà li mu wax it si wax na si problème mu gerte gi wax na it si digganteem ak Ousmane Sonko waaye it man li ma gën a jaaxal si sunu baay Moustapha Cissé Lo daa bëgg a doon ab xeexkat ndax yow mënoo xeex ba fal Ablaye Wade ay jafe-jafe am nga génn dem opposé wu juwaat di xeex ba fal Macky Sall si liñ gis ñun mu génne la nga toog xaar yàlla léegi ba Macky Sall folleeku nga bëgg a ñëwaat taxawuwaat Macky Sall ak njabootam ginnaaw ñoom bañ fi nekkee taxawu wuñ la si liñ gis ñun waratoo leen a taxaw da ngaa war a nekk si logique bi nii rek faroo fii faroo fee ndax it bi mu déparé ñëpp nga kii kat soxla nañ ko bu ñu njëkkee def discours waa patriote yeeg ñëpp dañu kii soxla nañ ko
waaw kon nag li mu waroon def nag mooy topp lii ñam lu ma gis bu jàppee ni lu baax la ci gouvernement bi mun leen lii baax na doxal leen bu gisee lu baaxul mu ni lii baaxul ndax soxla nañ ko ci penc mi ndax moom yaakaar naa mu jiite na UNACOIS nee na sax dafa bëgg ñu organiser ay élection ba mu mën koo jox keneen mu ni donte ba mu fay nekk sax moom moo tax ndax tappale na ba am. moo ko jiite nii. waaw nii. waaw am na bu mu jiite. Cissé Lo. waaw nee na ba mu fay nekk sax di doxal tappale na ba. nee na xaaral bala ngaa dem xaaral. Cissé Lo lu mu jiite. UNACOIS am na bu mu jiite. chambre de commerce. chambre de commerce waaw. ah chambre de commerce moom la bëgg a joxe. waaw jiite na ko da ko bëgg a joxe ndax ba mu ko jiitee ba léegi yàgg na nee na liggéey sax fexeen tappale woon na sax ba am ay millions foofu pour kër gi loolu nag lu am solo la ndax it bu fekkee dañ lay dénk gars yi mënuñoo wut xaalis yow ñu dénk la ko nga fexe ba am si xaalis beneen bi it nee na toog muy dox gi gars yi wax amul moom day toog muy dox. ma ne ko toogoo muy dox ndax yow ba ngay liggéey ñun juddooguñ ba muy am milliard ñun juddooguñ te booba da doon liggéey. kon nag am na milliard. am na milliard boobu daa juddoo. ah oui waaw fu mu jëlee milliard. dama ko xam léegi nag kon boo nee man damay toog muy dox xamal ni toogoo muy dox ndax liggéey nga bay bëgg a dee doog a toog muy dox voilà léegi nag ay militant kon. militant yi Moustapha ndax wax na ko nee na ay militant yi nekk ci école yi moom lu ñu leen di fayale yi nekk Louga ak yi nekk Touba ay militant nañu wax ak seen leader politique. mi ngi ci penc mi. di wax xalaatam ci réew mi di wax ci réew mi xalaatam boobu nag mu am di ko wax ci réew mi ñun ñi dañ ci am xalaat di ko wax ci réew mi li fii ak mi ngi wax xalaatam ci réew mi en tant que politique danañ ko teg fi wax suñu xalaat ci xalaatam boobu bii keneen dana teg suñu xalaat ñun wax ci suñu xalaat bu fekkee ni militants yi bañ nañ ko wax ci xalaatam Moustapha Cissé Lo nañ ko wax mu bàyyi wax. militants yi dañ koy bañ. waaw dañ koy bañ ndax Moustapha mii bi mu génnee géew bi gisatoo ko tudd. fii toog naa fi ba tàyyi di ko ñaanal naan ñu ngi ñaanal sunu baay Moustapha Cissé Lo ñu ngi koy bàyyi xel ñu ngi koy nangam mosoo dégg benn militant ni la lu tax ngay ñaanal kii wala kenn ni la ñu ngi koy rafetlu waaye boo taxawee ni Moustapha Cissé Lo ñaan non sunu militant bi nangam mani nañ wax ak moom ndax munoo toog teg lu wow koŋ gone yi di la diglu nga leen di jox information yoo xam ne gars yi daan oh la ndekete lii gars yi def nañ ko fi di teg ay milliards di wax yoo xamante ni jàpp nañ ni moom dugal nañ ko suñu bopp te xañ na demeewul noonu ñu xam si dara dañuy ñëw ni leen lii kat demeewul nii. ak keneen koo mën a doon. d'accord kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax. nee na njàpp mi daal daa mel ni njàpp Macky Sall ndax Macky jàpp na ba taay kum tooñ ci defoo ko dara nee na ñiit ñu ngi ci yoon woowu. waaw jàpp yi moom man jàpp ma ni sax ñii ñooy jàpp ñii jàpp ñëpp daa am lu ñu leen di won Macky Sall moom bi muy jàpp bu la jàppee du la won dara ndax am na fi ñoo xam ne nee nañ la jàpp nañ la yóbbu la ñuy bind PV ngeen leen lu ngeen mi bindal ñun la yow normalement yaa ngi bokkoon si bisu yaraax bi. xam nga loolu c'est grave mais ñii nag dañuy ñëw nee nañu ñañ jàpp leen àtte boo ñëwee dañ leen teg écran bi peleel la li nga wax ni la déglul nga déglul sa bopp ñun la lu tax nga wax lii nga ni maa ngi jéggulu kon kooku am na lay mais kenn ak ñam jàpp musu ñuy wax kenn luñ lay toppee sax ba lay peleel dara kon bokkuñu waaw muy dàgg sant beeg député yi premier ministre na ko bàyyi xuloog député yi waaw député yi buñ xuloo rek koo xamante ni saa nee nga ko yaa def lii moom bu jëlee kàddu war na laa mën a wax defuma lii dong la boo ne ko yaa def lii bu fekkee moo ko def bu ñëwee dana la maa def li nga wax bu fekkee def ko dinaa la defuma ko loolu nag du xuloo maanaam da ngay xool wax bi njëkk a dem nga xool wax bi ñëw nga peese ñaari wax yi ba xam war nañoo ànd wala waruñoo ànd bu ko defee nga ne ko yow de bi la kii nee mbuus gi dafa weex waroo ko woon a tontu ni ko mbuus gi dafa ñuul ba ëpp ba xonq ba wert bu nàngam tooñ nga ko mais bu ne ko mbuus gi dafa weex mun laa mbuus gi de dafa ñuul foofu kon 50-50 la d'accord voilà macha allah mi ngi noonu alaaji gërëmaat suñu gars yi rek di wax ni modèle bii moom saf na ma lool bëgg naa di def émission Cissé buñ génn ma gis ko ci internet bi lii moom saf na ma non loolu xaar ma vérifié ko ndax li nga wax ni man jaaxal na ma trop saf na ma